Alors, yusuf nga xalat ci DSB Immo? Ah, lan? DSB Immo. Jenaba Seydou Ba immobilier. Ya ma jox ndeuguer lay de. C'est-à-dire Jenaba. Oui. Non, xamulo sax li nga def. Gis nga lolou dafa am importance té dafa yaatu. Jenaba bo xolé Dakar tay ji. Fest. Jenaba commencé tamit di yëkëti immeuble muy jox. Amna ay projet yo xamni da ngay yëkëti immeuble muy jox. Donc xam nga ni bi may parrain bi dama ci contane tax goor baax na jigen baax.